rek lii dafa metti sëñ Saliou bu fi mujj ñun ñëpp toogandoo woon def rassemblement waxtaan wi neexoon lool amoon chaleur yàlla na fi corona jóge ba ñuy mën rek di jegante ndax tey bu doon suñu sago fee nga jógee boo ñëwee dañuy accoladante nuyu murit mbëkkante xam nga yooyu mais yàlla baax na ñu ngi lay nuyu di la ziar gërëm la nag ci nangul bi nga ñu nangul ñëw tey fekkee guddi bi waxtaanee nañu Cheikhul Khadim barki démb loolu ba sànq ba tey maa ngi koy répété mais tey dafa di guddi célébration sëñ am jërëjëf sëñ Pape Cheikh ginnaaw mu mënoo bokki téléspectateurs yëpp damay dellu waxi sëñ Touba rek la mu waxoon ne laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waxtifaika xafwal xalbi wal badani wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini simali yaa rajaa yakuni ginnaaw bu ñu ñaanale Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér di nuyu njabootu sëñ Touba gépp ak seexi sëriñ Touba yi ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci teew ci plateau bi di quartier général di jël sunu nuyoo di ko teg ci sa loxo di ziare waa plateau bi yëpp waaye nag ñu nuyu sunu sëriñ sunu xarit muy sëriñ Mamor Mbacke mi nga xam ne waar wi nuy bay fële ca Touba TV moom lay bay fii ci télévision Futurs Médias di nuyu sama xarit di borom xam-xam bu rafet yàlla dogal ñu ànd dama ko doon wettali si rek muy sëriñ Saliou Samb di ko ñaanal yàlla defal ko wér may ko mu yeggale li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim nuyu sama ñaari jëwriñ yi muy sëñ Xaadim Kebe ak sëñ Moustapha Ñing sëñ Xaadim maa ngi moom du ñu ñaar kenn lañu te la nuyu baax sëñ Pape Cheikh di am mbégte ci jataay bi di ziare jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne mooy représentant xalif général des Mourides di président directeur général Touba TV di ko ziare baax Touba TV ak Télé Futurs Médias moom jàpp naa ne benn la ndax boo xoolee Alaaji Youssou Ndour taxawaayam ci Masaalikul Jinaan rawatina ay rakkam di njaga muy buba muy njaboot gi yëpp rawatina yow mi nga xam ne sa digg ak Alaaji Mbàkke yu benn la ñu ngi lay nuyu di rafetlu nag seen taxawaay ci weeru koor wi ndax ni nga koy waxee yéen première taxawal lii ngir rafetlu ko lépp loo yëkkati nag lu baax bu amee roy rek xamal ne sakkan na li am solo rek mooy cër bi ngeen ci feddale sëñ Touba ndax nun ban jógee di gëstu mbaa ñuy xeeñtu amul kenn ku ñuy gëstu mbaa ñu koy xeeñtu ku dul Cheikhul Khadim tey wane ngeen seen pas-pas taalibe yëpp nag maa ngi lay jox seen nuyoo ndax dañuy wax mbégte mi ngay am ak fierté ndax nit daal lépp lu mu nekk da koy ñor def ko yitte ñu ngi lay jox nuyoo taalibe yëpp di am mbégte ci mbokk yi ñu àndal di la wax ne jëmm ji nga dalal nag fii këram la waaye kër sëñ Touba yëpp këram la di la wax ne jàmbaar la te it mbokk yëpp a ngi koy déglu bu ma sañoon ku ne ci plateau bi nag dinaa jaar sa tur nuyu la waaye bu ma ko tegee ci sa loxo rek day mel ni mat na ak say siise ak sëñ Abdou Lahad bu sa maram ak sëñ Jili Ñang mii fi nekk ci kër gi nga xam ne moom itam ci yoon wi ñëpp xam nañ taxawaayam bu am solo sëñ Abdou Lahad di borom xam-xam bu rafet nekk ci kër gi di liggéey moom it kon kër gi ak Touba TV warale wuñ leen maa ngi lay xamal ne nag àddina sépp moom fii ne yéen dong la ñuy seetaan macha allah tey sëñ Touba rek lañ bëgg a dégg macha allah jërëjëf yaaram ñun bëgg nañu bu ñu la dee seetaan yi dañuy kontaan di am mbégte ci teewaay bi tey ci jotaay bile Serigne Jili Ñang it ñu ngi koy ndokkeel moom yenn saa yi nga yenn saa yi nga def jotaay jagleel ko ku tedd ki mais Sénégal yëpp question bi benn la ana sëñ Jili dafa am ci mu ne dafa ragal corona moo tax moom toog këram rek macha allah voilà donc moom ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Mamor defe naa mën nañu def top départ de wallaay Alaaji Pape maa ngi lay nuyuwaat di yeesal nuyoo bi bu baax ci Serigne Saliou wax dëgg yàlla mi ngi toog ñu koy ndokkeel di ko ñaanal jàmm itam di ñaan suñu borom mu defal ko sutura defal ko tawféex ba li nga xam ne lépp moom la yéene ci jataay bi Serigne Touba jàppal ko boppam teel ko boppam bañ am ci lu kawe njortu maa ngi nuyu Serigne Amidoune parce que ci yoon mu njëkk wi fekk ko fi woon ma feccali rek Sidaat ak Mamadou Ndiaye dañoo nekkoon ci roq bi moo tax seenuma leen maa ngi leen di nuyu waaye li Serigne am wax léegi àdduna sépp a ngi seetaan ñëpp a ngi seetaan suñu kilifa yu bëri ñi ngi ñuy xamal jamono ji ñi ngi toog di seetaan télé bi Serigne Jili Mbacke moom Serigne Cham Mbacke Aslo moom télévision Futurs Médias groupe Futurs Médias bu ñu demee ci màggal gi ci moom la Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir di teg liggéey bi ci loxoom ak Serigne Jili Mbacke moom Serigne Ismaïla Serigne Cheikhouna moom Serigne Cheikh Penda ak Serigne Mamor Mbacke Amdi moom ku am taxawaay la
Mor Mbacke xam sa diine ak sama doomu bopp soxna Seynabou Mbacke ndokk ak soxna Ndumbe Mbacke sama rakk ak Serigne Bassirou Gaye ak sama magu bopp sëñ Khadim Kebe sa xarit Serigne Bassirou Mbacke transitaire nekk fële ca Sonde Captas ak soxna Oumy Fall ca Kassor ak sëriñam Serigne Lamine Sow ay ca kon Serigne Amidoune Alaaji Pape ni ngeen ko waxee tey jii Seexul Xadim la ñu fas yéene waxtaane fas yéene waxtaane Serigne Touba waaye waxtaane ko itam ci bis bu historique bis la boo xam ne li ci xew mën naa ne ci la lépp sosoo dëgg la ndax dañuy wax ne tey jile boo seenoon kañu gu génn ci pax di daw saa su geneen génnee ba addunay tukki geneen rek la ñuy wax waaye ga njëkk a génn moom génn na ba noppi dégg naa nag Alaaji Pape Cheikh mu wax lu am solo mooy li duuf ci nag wi xajul ci cin li man manaan li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li loolu laa koy wax léegi bu ko defee la ca des xëy na muusalang fi weerang fi yooyu yëpp am na fi noonu la ko suñu mbokki ndaw ko ndaay ak mbusoo bee di defee bu ko defee nag Serigne Touba ci boppam moo xajul ci jataay kon dañuy def li ci xaj li ci des incha allah ñu bàyyi ko ba ëllëg ñu fas yéene koo seq nag ak Serigne Am Diop wax dëgg yàlla ni ko waxee léegi mu woyof toy ñu fas yéene ànd ak ñun ci jataay bi ñu fas yéene jàkkaarloo ak Serigne Saliou Samb mu jàkkaarloog Sénégal jàkkaarloog àddina jàkkaarloog taalibe yi jàkkaarloog gëlliñ ñi jàkkaarloog ñépp fas yéene joo xamal kan mooy Seexul Xadim tax na laaj bu njëkk bi daanaka ci bisu tay bi lañ koy tàmbulee Serigne Saliou ku ne xam na ne yoonu murit mi ngi sosoo woon ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor bisub àjjuma itam la ko Seexul Xadim sos waxtu yor la ko Serigne Touba sos bam ko sosee ak la ca xew ak la taxoon Serigne Touba sos ko muy bisub tay nag ma fàttali mbokk yi bés ni ki tey la Serigne Touba sosoon yoonu murit muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum 1302 1883 la ca Mbàkke Kajoor Serigne Saliou ma bëgg rek nga tàmbalee ñu foofu lan moo taxoon a jóg Serigne bi jën itte la amoon lu ko yàlla jaraloon lan moo tax mu wooteew yoon woowu Seexul Xadim woote moo di lan Serigne Saliou. jërëjëf sëñ Mamor. Mbàkke yaram waaw ni ma koy faral di waxee ci saa bu ñu ma laajee ci borom Tuubaa damay faral di wax ni laaj nañ ku yomba waxtaane waaye ku jafee waxtaane ndax li mu def dañu fu ñëpp teg ci seen bët moo tax mu yomba waxtaane waaye pas ba ak la ko taxoon a jóg boo ca demee ku jafee waxtaane lay doon balaa bis bii nga xam ni moom la sos yoonu murit balaa bis boobu képp ku mas a dëkk ak moom ci bi mu feeñee ba bi nuy ñëw Mbàkke Kajoor ku mas a dëkk ak moom mbaa nga nekk ak moom xam nga ni kii fi mu jëm bokkul ak fi gaa ñi jëm yoonu murit xewul dara xewul wootewul aw yoon waaye mësta jëfandoog nit ñi lenn lu baax lu mu mën a doon bu koy jëf koo mën a doon di nga xam ni kii bokkul ak man ni nuy yégee lii nuy def raw na la ca mu doon toog moom Cheikh Amadou Bamba su ndigalu yàlla rotee dootu ko muñ ndax dégg naa boroom xam-xam yi dañuy wax muñ ak jaamu yàlla muñ ak mooy yàlla Sëñ Tuubaa mësta muñuk jaamu yàlla moom bu jaamu yàlla jotee day kontaan bi mu rotee doon ndigalu yàlla rek la jëf ko di doon mbégteem moom borom Tuubaa lu metti da koy neex waaw da koy daal di neex da koy daal di neex moom Sëñ Tuubaa bu ndigalu yàlla rotee Sëñ Tuubaa day kontaan mooy tax yàkkamtee jëf gi moom Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy gis ci moom farlu ga ci lépp lu yàlla digle loolu la woon moom mooy jëf gi day ànd ak mbégte moo xamante si nii du ko mën a natt ndax fi mu nekk ci boromam ba ci ak ndawam waaw ci ak ndawam ba foofu lu ko yàlla jaraloon ak xeetu ragal yàlla moom Cheikh Ahmadou Bamba du lu nu mën a natt du lu nu mën a xayma waaye boo ko xoolee moom ci boppam wala nga dégg mu bind wala nga jël lu mu bind da ngay xam ni fi mu tegoon boromam ku fa wéet la yàlla dafa waxoon ni ittaqullaha xaqa tuqaatihi waxaat feneen ni wattaqullaha mastataatum 99,9 ci nit ñi mastataatum ci la nu ne Cheikh Ahmadou Bamba nag yàllaa ko wërsëgale mu ragal yàlla xaqa tuqaatihi dëgg ragal dëgg ragal yàlla moo tax mu waxoon ni isxat alimtu ànd xayrallaahi xalqun lahu fa waniltu fadlallaahi Sëñ Tuubaa nee na bi ma xamee ni lu dul yàlla mbindeefum yàlla la
loolu la ma yàlla defalee ngëneel li ma am ragal goog man kese maa ko ragal. allahu akbar. moo tax mu ne xawfu ilaahiya kafaanii naara. sama ragal yàlla gii moo ma fegal sawara. allahu akbar. wa xaada lii maa yuxjilu dinaara. mu wammatal ma lool. gàcceel ne bépp xeetu gànjar bu doomu aadama di am. lépp lu ñuy wut. waaw xawfu ilaahiya kafaanii naara mais wa xaada lii maa yuxjilu dinaara. allahu akbar. moo tax sëñ Basiru doomam ju baax ja waxoon ni. li anna xawfahu wa xasiyatahu ansahu manaafiu dunya alfaniyati. sëñ Basiru nee na ragal yàlla ak borom tubaa daa taxoon suñ tubaa xamul njariñu àdduna maanaam mu fàtte ni njariñu àdduna am na lu ñu war a jariñoo ci àdduna suñ tubaa da ko fàtte woon ni am na. ragal yàlla gaa ko waraloon. xam nga wax naa ko barki démb sëñ am ci benn plateau ma ni ko su nit fabee ngànnaay daw jëm si ci yow. nga am loo yëg eggagoo ci xàq tuqaati yi. ki egg ci yënga leneen lu dul waaw nga am loo yëg waaw. nit fab ngànnaay rek daw jëm ci yow tey nit mépp la fetal nga am loo yëg rek nekkoo ci xàq tuqaati yi. parce que yënga leneen. yënga leneen waaw. ki nekk ci xàq tuqaati yi dund ak dee ñooyam ci moom. allahu akbar. ci sëñ Tuubaa. moo tax bi mu àndeek nasaraan bi. ci montagne sainte. dañu ko maraleeg garab gi wu 13 tireurs de lutte moo ko wax. ci bisu talaata. waxaba lii waxabu fi sulasaa i maa yuxjilul asarata wa salaasa. 13 tireurs de lutte lañu wut kenn ku ne yor fetal ñu ne leen bu ñu leen nee prix rek ku ne na am fu mu dàkk ci moom waaye Sëñ Tuubaa tiitul nag ndax daf ni lam yan hu nii waxtal jihaadi xawfu. jamono bi ma àndeek nasaraan bi. nekk ci jihaad ji ragal musumaa jege. ñu ne ko ragal musulaa jege mu ni déedéet musumaa ragal lu dul yàlla lam yan hu nii waxtal jihaadi xawfu gayra ilaahiya wa ni'ma sayfu te loolu moo gën a ngànnaay. allahu akbar. ragal sans borom moo gën a ngànnaay ci man. boroomam rek la gisoon. boroomam rek la mas a ragal. moo tax Cheikh Amadou Bamba bëccëgam boobu yor-yoram boobu ngay wax doon bisu àjjuma. ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor. laylatul xadri ba xëy wax ni saafahani rasulullahi bi qawli rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. waaye fekk na mu feloon signal ba ñi ko wëroon nekk doog moom ci daara yi Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji ñoom ñépp xam nañ ni kii du ñun du ñu moom. te boobu wooteegul. waaw wooteegul. ëppalantewul ak ñoom ay at. ñenn ñi wax nañ ni ñoo ko mag ci saayir. mu mag ñenn ñi te lim leen mage bëriwul. waaye kenn ku ne ci ñoom waggaroon nga ko waggar gu toll ni di ko moyu. di teet lépp lu mu bañ. loo xam ne bëgg na ko yaa nga ca te boobu Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccagul sax ba muy wootee ne xam nga sasin la Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàcc liggéey. 1300 ci gàddaayu Seydina Muhammad. 1380. waaw. assasine. mooy 1301. ci la woote yoon wi ci la jiite it mbooloo mi. gis nga bi muy diglee sax gàmmu. di wax ni képp ku jiite mbooloo. war ngaa jiitu sa mbooloo topp la di màggal juddub Sayyiduna Muhammad bi. moom dafa wax ni assasine bi mu jiitee mbooloo la tàmbali moom bi mu jiitee rek la tàmbalee màggal ahyaytu mawlida nabi min assasine parce que assasine la jiite ndax ki ko yilifoon assasine la dem. allahu akbar. mu yilif kër gi assasine mu tàmbali. gàmmu jublu sang bi di màggal juddu Sayyiduna Muhammad ahyaytu mawlida nabi min assasine. assasine la tàmbali woon. assasine Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dem. waaye fekk mag ñi xamoon borom Tuubaa weneen xam. ndax sëñ Masamba Diop Sam dëkk nag borom Tuubaa ci nekk nangu wuta laal ci toogu yi nangu wuta laal lal bi ndax xam ni te booba yoonu murit xewul. booba sëñ bi wooteegul. waaw yoonu murit xewul waaye mu ne du bokk ak Sëñ Tuubaa fu ñuy toog. est-ce que. maam Cheikh Adama Gueye wutoon na lu mel ni coalition ni leen buñ ko def nawle lu mu bëgg nañ ca ne. te booba wooteegul. te booba woote yoonu murit xewul ay sëñ Abdourahmane Lo ci wuur boobu la bokk. booba dañoo bokk nekk ci daara yi Sëriñ Anta Sali. waaw ñoom ñëpp ñu nekk ci daara yi Sëriñ Mbàkke Momar Anta Sali. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bi muy yóbbu Soxna Ja Touré naawel wommate fas wi Mbàkke Kajoor yóbbu ko naawel 30 kilomètres ou 31 kilomètres après Kaolack. mu dellusiwaat ba Mbàkke Kajoor bàyyi fas wi mu pandang ndax ku ne ci wanagu borom Touba moo waroon fas wi moom warul fas wi booba yoonu murit amul. allahu akbar. waaye ca la ko waxee ñaari baat jazaka yaa xillu yooyu ñetti wayam yooyu. waaye nag ci biir way yi di nga dégg ndekete yoo ki way yi bokkul ak gaa yi ki way yi ngërëmam ak ngërëmu gaa yi bokkul. déedéet. ndax faalam bi annaka indi. zuridan abadan. waaye man sama ngërëm loolu nag fa zaaka ribhuka
tonowu la ci yow de kañ lay tonowu ci man sëñ Tuubaa mu ne ko fii duniyaa sa àdduna wa uxraa boo demee alaaxira xam ni sama ngërëm ay ngërëm allahu akbar boo demee alaaxira xam ni sama ngërëm moo am bénéfice te booba yoonu murit xewul Seexul Xadiim kon fi mu jëmoon leer na yàlla ju set ju raxul dara la borom Tuubaa andi woon ca la nekkoon ba tax képp ku mu jamonoonteel moom Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi nga ko xel xam ni kii bisa ngi ñëw mu feeñali dara moo tax ñoom ñu préparé seen bopp ba bi mu feeñalee dara ñu daw song ko ni ko yow la ñuy àndal ak lu mën a xew ñun duñ dem bëccëg bi ngay wax yor boobu bi mu génnee waxam juróy jooju maam Cheikh Adama Gueye lay daa di jaayante waa nga yéen a njëkk na ko yow waaw Cheikh Ibrahima Sarr Diagne topp ca astaareen sëñ Massamba Diop Samb waa Njoobeen sëñ Daam Abdourahmane Lo waa Looyeen sëñ Mouhamadou Lamine Gueye waa Gayeen sëñ Daroo San Ndiaye waa Njaayeen ay sëñ Mbàkke Buso ñëw sëñ Mbàkke Buso ñuy jégalu allahu akbar yoon wi am jaayante ca saasa rek daal di taxaw ñuy jaayante topp borom Tuuba mu yar leen ci yitte nag dégg nga wax bi dégg nga li ko yonent bi wax ba sëñ Tuuba di woote lu mu wax rabbi asxaabaka bil himmati la wax ni moom la ma Sayyiduna Muhammad wax muy la ma yar leen ci yitte ji mooy fexe ba xalimay seen borom ji buy daw ci alluway maxfuus ngeen di dégg kiij ji waaye du am njàng kese allahu akbar mag ñi def yitte maa ngi koy wax keroog naan mooy makaarimu axlaax égal makaarimu axlaax defarub sëñ Tuubaa égal makaarimu axlaax waaw am na mag ñi ci wax ci mag ñi ko jóg na jëm ci sëñ Tuubaa ak gànnaar ay dogalekat dogale ko lii ñuy tuddee agresseur dogale ko di jëflanteeg moom ba dagg baaraamam bi mu yegsee ci sëñ Tuubaa gaaral ko sëñ Tuubaa di ko ana lu tax fa yoon tëw ak ñoom mun ko damaa merutoon damaa merul ndax liñ jëm ci sëñ Bàmba waaw dafa merutoon jikko ji sëñ Tuubaa dafa fexe woon ba mag ñi lu yàlla def neex na leen jikko yooyu nga dégg muy tagg gaa yu baax ya ca xoqal bu kaawu dafa fexe ba sol ko ci ñi mu yar jikko yooyu nga dégg muy tagg ca saxaaba ya ci seen digganteeg rasulullahi dafa fexe ba sol ko ci ñu mu yar fi mu toll defaru bu ne mën naa am waaye mbooloo mu mel ni mbooloom Sayyiduna Muhammad Sëriñ Tuubaa la ko yàlla joxaat dëgg la de mbooloo moom bu yàlla bëggee bakkan ñu joxe ko mbooloo moom bu yàlla bëggee alal ñu joxe ko mbooloo moom kenn ku ne sa moroom la gënal sa bopp kër Sëriñ Tuubaa rek gannaaw rasulullahi moo ne woon roy leen